yàlla mu maynu nu bokk ci ay soppeem yàlla daf ñu farataal ñu sopp yonent bi ba pare topp ko nag waaw daf ñu farataal ñu sopp ko ba pare topp ko ci sant xéewalam yi dong moo sabab bu weer wi dikkee ñu di ko defal ay géew di ko fàttali di waxi njàngaleem di fàttali jikkoom di fàttali juddoom ndax mooy xéewal gi gën a rëy waxoon nañ ko keroog sunu boroom wax na ci alquran ne inna min aathaari nicmatillahi ala annaasi an yabaata fihim rasula bokk na ci xéewal yi ma sëmbartal ci nit ñi te foo xoolee nga gis ko mooy yabal gi ma yabal yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir nee na mu ñëw di leen jàngal di leen yee rasulan min anfusihim rasulan yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma yonent bu leen di yar di leen jàngal di leen tette ci seen wàllu yàlla rasulan yasaaduuna bi suxbatihi wa yarqawna bi kalimatihi wa yataaddabuuna bi nadari ilayhi nee na yonent boo xam ne ku ànd ak moom rek texe nee na boo àndeek moom sax muy jëf booy xool jëf ja rek jëf ja dalay yar même bu waxul nee na mooy sang bi nga xam ne ci keppaaram ci la xol yi di defaroo yàlla dimbali woon ko nag mu nekk ku yaatu dënn ku mën a muñ ku laabiir ku tabe parce que yooyu bu ko yóbbaalewul ci nit ñi du leen jëriñ yooyu la nit ñi bëgg nee na ku bare kersa la woon waaye kersaam mësu koo gàllankoor ci wax dëgg mbaa teg nit ñi ci dëgg nee nañ bu wax dëgg mësaana jot dootuñu ko xàmmee beneen nit la ñuy gis te bu weesoo moo gën a woyof kuy woyof ci àddina sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye ku xër la woon ci xeetam wi ngir ñu nekk aw xeet wu jub wu tegu ci siraatal mustaqim nee na ku leen yërëmoon la woon ku daan wéet ak borom bi di tawat aw xeetam kooku ñun mënuñu ko faj su fekkee ñun dañoo bëgg jàpp ne li dox suñu digg ak moom mooy nu yem ci julli rek ak woor rek ak joxe azaka rek ak aji màkk ñëw toog dellooguñu ko xàqam dëgg-dëgg xàqam dëgg mooy nuy yokk suñu cofeel ci moom xàqam dëgg mooy ñu koy défendre xàqam dëgg mooy nuy jëfi li muy indi waaye xàqam dëgg mooy fu ñu toll di ko tagg di ko wane ci àddina ba nu yëg ne sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu xéewal mooy sunu sag nee na yàlla jotalal ko message mu jotal ko xeet wi ci anam bu mët ñu ngi indi benn waxu jaafaru saadiq jaafar doomu bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yabal ko xabash ci benn buur bi ñuy tuddee najashi ñu dem di fa nëbbu ngir di rawale seen pas-pas ci diine saay-saay yu màkk yi jaxasekat yi rambaaj yi dem jaxase leen ak najashi te kat ñoom ñoo leen bundu xataal ci màkk di nangu seen alal di tuur seeni deret ci lu dul dara jullit nga rek ñu agressé la te dara du ci mucc parce que jullit nga génn ñu nangu sa alal jaay la doole parce que jullit nga te boobu fayu xewagul fayu mooy jihaad yàlla joxu leen ndigal pour nu fayu ku ñëw rek yonent ne muñ leen te jaamu yàlla ñoom nag ñu def ko yoonu tool nag li wolof naan dóoree dëkk la woon fayoo ko tas waaye bi ñu fayoo rek la lépp jeex mooy jihaad ja bi yonent demee ba fitna gi ëpp mu ne maa ngi dégg Habasha wala Éthiopie maa ngi fay dégg benn buur bu maandu nee nañ buur boobu kenn du tooñ nit ci keppaaram dem leen ngeen làqu ji foofu ngeen rawale fa seen diine ndax li dajaloo ci yonent ci kaaraange fekku ci saxaaba yi moom benn yàlla dina ko aar ba mission bi jeex wallahu yaasimuka min annaas kenn amu ci pexe ak lu ñu ko mën a teg bi ci des mooy Xurayshi la dafa bokk ci famille boo xam ne ñoom moom Makka Abu Talib mi kilifa Makka ñépp rus ko ngir njabootam gu bare ak alalam ju bare parce que dañ ko daan wege nit nee na leen bakkanu yonent mooy sama bakkan kii ku nar a egg ci moom sama kaw ngay jaar te moom kenn ñemewu ñépp ko weg ñépp ko rus ñépp ko ragal
loolu fekku ci saxaaba yi ci biir saxaaba yi am ñoo xam ne ay jaam lañu ñu di leen fitnaal mu ne kon daw leen ngeen làqu ji ñu génn dem accu bi moo tax Afrique ku leen boole ci tuubeen yi da leen a yàpp diine daf fi teel a dugg te boobu yonent bi mi ngi dund ñu ñëw takk fii Afrique soxna Jaafar takk na Éthiopie soxna ba am fa doom te boobu yonent mi ngi dund Afrique yéexul jot ci l'islam de ni ko mbokk moomu doon waxee naan xaw ma du ay africain ñoo ko inventé al na ko yàlla yërëm mais nag mujj gi rectifié na ko nag al na ko yàlla fay Afrique daf ci teel a jot daan naa ko wax benn mbokk bu waxee ba yàgg mu ne ñun nag ay tuubeen la ñu mën a ñun de duñu ay tuubeen mukk koo xam ne sa juróom-ñaari maam ñëpp ci diine lañ nekk nga nangu ñu naan la tuubeen ñun de mën nañu lim suñu juróom-ñaari maam ba lu ko ëpp ñoo xam ne ñëpp diine la ñu xam ak kooku dañ lay nekkee tuubeen tuubeen mooy koo xam ne ku bees la ci diine ji daa ñëw xamu ci dara di tatone rek ñun duñu ay tuubeen diine rek la ñu xam lu ëpp fukki maam du tuubeen nit nag mën nay def lu ko neex waaye diine moom teel na fee dugg ñu defaat délégation jox leen alal ju bare jox leen or ne leen dem leen ci Najaashi yi ngeen ne ko ñii mu fat duñ ñu baax ndax dañoo dem ñu làqu fa ñu dégg leen fat nañu leen ña nga fay julli ña nga fay def seeni farata bokk lépp lu leen yàlla sant ci diine ñi ngi koy def te kenn gàllankooru leen te dëkkuñu sax ci dëkk bi waa Màkk dégg nañu fa aisé woo saxaaba yi di rompe benn par benn di dem waaw xanaa nit kay boo ko bu ndoxataalee ba mu génn di ami jàmm feneen nga ba ko fa ñu ne même foofu sax buñ fa am jàmm ñu yebal délégation jox leen alal pour ñu ger Najaashi ne ko na génne jullit yooyu ay nitu fitna lañu ñu dem ne ko ñii nga fat da nga leen a xamul ñoo leen xam ma bëgg la ko xamal saay saay yàgg na de ne ko ñii duñ ñu baax ñii li leen indi woon Màkk mooy dañoo ñëw fekk Màkk di dëkk bu baax ay nit ñu baax moom ñu ñëw ne dañ leen di génne dëkk ba andi fa diine ju bees ñu baax ñu nu xam ñépp ñu saaga leen génne leen dàq leen bëgg fa des ñoom kese ak seen diine joo xam ne saaga nit ñi rek lañ fa nekkee dañuy saaga sa diine di saaga yonent Yàlla Isaa saaga soxna ma ku nekk ñu limal ko fen ba fees mais Najaashi ku maandu la ñu pare mu ne moom du dogal àtte te dégluwul jullit yi ba pare mu woo leen ne da leen di déglu mu laaj leen keroog Jaafar moo jàng discours boo xam ne sagal na yonent bi mais sagal na l'islam loolu mooy inna rasula bi qadril mursili Jaafar def fa discours boo xam ne yonent bindulu ko te bindul këyit mais da koy yëg di wax loo xam ne fa la ko yonent fekk mu dund ko mu taxaw di ko nettali discours bu àddina yépp waroon a jot la Najaashi nettali li ko li gaa yi wax yépp ne ko balaa may dëggal mbaa ma weddi foog ma déglu leen ma xam lu tax ngeen di gàddaayee seen dëkk di ñëw fii mu ne ko ayyuhal malik kunna qawmun ahla jahiliya na'budul asnaam wa na'kulul maytata ne ko gis nga buur ñun ay nit lañ woon yu dëkk ak ay ceddo yu gëmul yàlla ñun ñépp ñu ànd ak ñoom ci loolu di jaamu xërëm suba ak ngoon di lekk médd wa natil fawaxisha wa naqtahul arham nee na di njaaloo suba ak ngoon guddeeg bëccëg di dem ci jigéen ju ñu lewul di dagg suñuy mbokk wa nusiul jiwaara wa yakulul qawiya minna ad-da'if di ñaawal sunu dëkkandoo daawuñu rafetal ci dëkkandoo bu nu bokkal sunu yoon newul ci moom ne ko te ku ëpp doole ci ñun noot ki nga ëpp doole duma ko fa kunna ala dalik nee ne lii daal la ñu nekkee woon mag hatta ba'atha allahu ilayna rasulan minna naarifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa afaafahu nee na ba yàlla yabalal nu ndaw loo xam ne ci nun la bokk di Quraysh ñu xam ko mu juddoo Màkka yaroo fa loolu message bu am solo la du jinne du malaaka du ab doxandéem bu ñuy tuumaal ku ñu xam la naarifu nasabahu ñu xam askana wa sidqahu wa amaanatahu wa afaafahu ñépp xam ko ci dëggu ak kóolute kóllëre ak jom ak fegu kenn mësu ko gis ci safaan lii lañ xamoon ci ngóor si
nee na bi ko yàlla yebalee fa daana ila allahi li nuwaxidahu mu woonu pour nu wéetal yàlla bàyyi jaamu xërëm wa naabuduhu mu wooni ci nuy jaamu yàlla di ko sellal wa naxla'u ma kunna naabudu naxnu wa abauna min dunihi min alxijarati wal awthan nee na mu digal nu summeeku ci lépp lu ñu daan jaamu ci ay bant ak i xeer ñun ak suñuy bàyyi nu bàyyi lépp sallallahu alayhi wa sallam wa amarana bi sidqi alxadis yi nee na mu implanté ci ñun dëggu ci wax ne leen bu leen fen mukk boo tiitee bul fen boo kontaanee bul fen del wax dëgg ba faw wa adaa il amaanati mu implanté ci ñun jooxe kóllëre matal kóllëre ak ndénkaane bu ñu la jox nga delloo ko ca nañ la ko joxe woon ba mu rafet loolu mooy wa addil amaana wa sillati rahmi mu digal nu ñuy jokk mbokk te dañu daan dagg mbokk ñun wa xusnil jiwaari mu di ñu ñaax ci ñuy rafetal dëkkandoo wal kaffi anil maxaarim mu feguloo ñu mu bàyyiloo ñu lépp lu xaraam wa dimaai mu aaye ñu tuur deret wa nahana anil fawaxish wa qawli zuur wa akli maalal yatim mu tere ñu njaalo tere ñu waxi caaxaan tere ñu wax ay kàcc tere ñu lekk alalu jirim wa qadfil muxsanaati mu tere ñu xas gor bu leen xas gor wa amarana an nacbuda allaha wala nushrika bihi shay'a mu digal nu nuy jaamu yàlla te buñ ko bokkaale ak dara ana alsolata wa siyaama ila xayri dalika fa adala min al umuri lislam ilax mu digal ñu julli digal ñu koor di lim yu baax yi mu xam ci lislaam yépp bu discours bi di daanu jaafara ngi jooy jaafara ngi jooy ay rongañam di tuur waaw mu ne xoolal kii fim ñu fekk ak ni nu meloon ak li ñu daan def mu yéegal ñu ci étape bii bàyyi nañu naan sàngara bàyyi nañu njaaloo bàyyi nañu fen bàyyi nañu sàcc bàyyi nañu jëw bàyyi nañu xas gor bàyyi nañu tuur deret bàyyi nañu rey bakkan bàyyi nañu lépp lu bon bàyyi nañu carte du ñu def lu dul jaamu yàlla di ko sellal mu déranger waa dëkk ñu ne ñoom foog ñu delluwaat ci liñ ne woon te ñun xam nañ ne fi mu ñu indi moo nu gënal fi mu nu jóge bañ googu ñu bañ ci leen ñu bundu xataalee ñu sonn mu digal nu ne nu am na buur bu maandu bu fi nekk na nu néew nu rawale suñu diine mu ne leen lii laa gëm keroog ñaan na leen sax ñu taril ko tuuti ci alquran mu taril ko ka ya ayin saad nga xam ne ci la yàlla di nettali histoire soxna Maryam yonti yàlla Isa Yaxya ñooñu nga xam ne ñoom ñooy seeni référence ci diine yàlla wàccee saar ci ñoom tuddee leen ko ba pare di nettali seeni histoire te ñoom dañ ne ko ñii dañuy saaga ñooñu mais Jaafar comme ku yàlla may la bim ne ko loo may taril ci alquran immédiatement mu xalaat rek xelem dem suuratu Maryam mu jël suuratu Maryam nettali histoire soxna Maryam ak li ci yàlla wax Yaxya Zakariya yonti yàlla Isa Jaafar moo mujj na ko doy na fomp rongañ ne leen wallahi ñii li ñu yor nii di ko wax kii di wax nii liy génnee ci gémmiñam ak la yonti yàlla Isa daan wax ñun ñu xam ko te jàng ko ñoo bokk benn mees bu ñu génnee benn xanaa ñooñu dee nañu ak gàcce kon albatiku ne leen nag na seen xel dal fii kenn du leen génne ne leen duma leen jébbal waa Makka mukk te duma leen génne te duma ci yem mooy dinaa leen solal mbubbu avocat ku bëgg a jëm si ci yéen dinaa ko def face te tey la leen xam loolu mooy liggéeyu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Jaafar bu defoon beneen discours bu dul boobu dana wane ne yonent bi liggéeyul ci ñoom te bi muy dem kenn bindalu ko discours waaye li nekk ci jëmmam la doon wax moom lii la dund nii la mel comportement bii laa amoon démb bii laa amaat tey loolu rek la exposé teg ko te loolu mooy mission wu yonent bi lii ku mu dañagul ci yow toppagoo yonent bi ak ku la mën a jur nag lii bu dañagul ci yow toppagoo yonent bi nekkagul sa kilifa defar waatal su ko defee yooyu dañ koy fàttali ci jamono yi gàmmu
dëgg la gàmmu mën na neex ñu tagg yonent bi waaye nañuy fàttali ne dañ ko war a roy fàttali ñi nga xam ne léegi moom business la ñu ko def am ñoo xam ne tagg yonent bi léegi business la ñu ko def yemun ci businessee ko dañ koy fowe di tëgg ak di fecc ak di regejoog jaxase góor ñeeg jigéen ñeeg ñii di xeesal ak li paleebul lu ne la ñuy def ñoom ay artiste fini lañu am na ñoo xam ne ñoo musiciens yu àddina yi kenn mun leen a xàmmee ay star la ñu def seen bopp bëgg tuddee loolu tagg yonent bi loolu du tagg yonent bi loolu am caaxaan la loolu kenn waru ko aj ci lii jotewuñ dara mooy nit la ku bëgg alal ñëw di fo wala nit ku xamul kan mooy yonent bi la muy woote cofeel ci moom di ko fowee ñooñu nag dañ leen a war arrêté loolu caricature la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent ku ko bëgg a woy mën nga mag ñëpp woy nañu yonent bi mais kenn mësu ko fowee lu tax ay xale yu juddu bërki dem ba ñëw fii di fowee yonent bi kéet yeeg sabar yeeg anniversaire yeeg statut yeeg tiktok yeeg lu nekk yonent bi la ñuy fowee comme ça mais loolu jaaduwul loolu am na ñoo xam ne bu ñuy bañ gàmmu looloo tax ñu koy bañ su doon loolu la ñëpp na waaw waaye di fàttali yonent moom ñàkk koo def ci àddina erreur la ndax bu ñu ko fàttaliwul ñu mujj ko fowee ba kenn dootul xamati lan moo nekkoon mission wu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla may njubu ñu mën ko topp et encore ñu xam ne moom yombul woon ci moom loolu ñu di ko bàyyi xel di julli ci moom encore di takku pour avancer affaire bi daa war a avancer mais ku nekk boo lekkee ba suur naan ba man di julli pour yow affaire bi jeex na diine soxla na ku ko taxawu de diine mi ngi tumuranke ci àddina bi message am bi dañ ko lëndëmal message yu l'islam jàllatul ci monde bi normal yàlla dong nga koy jàllaleel ba ko fexe nañ ba taqale islam ak terrorisme nga xam ne loolu dafa nekk benn laagu bu rëy boo xam ne ñu bëri ñu mënoon a jàllale l'islam dootoo ko mënati ñu bare ñu ko waroon a ñeme dootuñu ko ñeme kon islam dafa soxla ay discours yoo xam ne daf koy dimbali ci fi mu nekk bi ci des mooy ñu taxawu ko ci jàngal doomu jullit yi dañu war a jàng nag jullit yi jàngatuñu de jàngatuñu xamatuñu seen diine donte ñi ngi koy jëfee aji jëf ju xamul nag day tatone loolu wóorul de mën nga bégloo yàlla de waaye mën nga ko def lu tax mu dugal la safara te yaa ngi ci jublu woon jéem koo bégal dong nañ ci bàyyi xel nit ñi jàng seen diine xam seeni farata ak seeni sunna ñu bëri ñii tey ku fi amam néew mënoo koo sangal sa bopp loolu pour lan àddina bi yegg ne léegi kuy sang néew dañ lay fay parce que nit ñi mënuñoo sangal seen bopp néew waaw ma ne loolu baax na yegg ba 50 000 sax dana baax parce que dina tax boo léegi ku nekk jàng sang néew mën a sangal sa bopp te am na ñoo xam ne dañoo mënul dëgg la am na ñu ko ragal mais am na ñoo xam ne dañ koo mënul loolu nag du waree fu jullit koo xam ne yaag dee yéen a dëkk mu mën a dal sa pap dal sa yaay dal sa jabar dal sa doom dal say frère yow waroo umpale loolu nañ ci bàyyi xel ñu ñaan yàlla mu def ñu ay jullit yu dëggu ngi jégalu ci guddal gi salaamaaleykum wa rahmatulah